ginnaaw bi ma lay nuyuwaatee baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay donc fi ni commencé information yi mooy que ni jamono yi passé jotoon nañ information que ni Donald Trump dafa invité Xi Jinping pour mu teew si investiture bu Donald Trump mais nee nañu dafa mel ne daal Chine daf ko minimiser dafa leen soofantal daal dafa soofantal investiture bu Donald Trump bi ba tax na. neenu Xi Jinping du teew Washington bu ni investiture président Donald Trump nee na journal bi nee na deux sources ñoo ko wax nee na actuellement ni Chine ki muy préparé mooy ambassadeur bu Chine bi nekk États-Unis ak jabaram pour ñu teewal Chine si événement boobu nga xamante ni war na am le 20 janvier. ba tey bokk na si information si groupe SCM Info International moom président bu Géorgie ñu naan ko Salom Zurabishvili moom nee na def na beneen déclaration ni moom du quitter poste présidentiel am du fa jóge poste présidentiel bi nga xamante ni fa la toog nee na donte actuellement ni mandaam inspiré na maanaam mandaam jeex na donte jeex na nee na actuellement ni maanaam gouvernement bu légitime moom lañu soxla biir Géorgie ba tax na nee na moom mi ngi si présidentielle bi aussi mi ngi si resté ndaxte comme ni nga ko wax nee na pays Géorgie dafa bëgg institution légitime maanaam dafa bëgg institution bu jaar yoon moom président bu Géorgie nee na bu fekkee ni li opposition bi bëgg def nañ ko bu boobaa il faut ñu rendre compte ni boobaa dañuy déclencher beneen intervention Russie biir Géorgie te nee na maanaam loolu genre provocation la boo xamante dañ koy def waa Russie ndaxte maanaam waa actuellement ni opposition bi ñoom li ñu bëgg mooy que ni ñu génnee Russie ni ñu génnee loxoom si biir Géorgie te dem si côté occidentaux yi te neen loolu bu fekkee dañ ko def Russie dana fa ñëwaat beneen yoon ndaxte Russie mas na fa def mas na fa wàcc ba jële woon na fa benn en 2008 jële woon na fa benn pour occidentaux yi te li opposition bi bëgg nii moom lañ bëggoon te mujjul sotti te Russie li mu mujj def mooy que ni jële fa kooku indi fa keneen te aussi ba léegi nii président actuellement nii si la jamono jooju en 2008 si la Russie jëlewu nangu woon si suufu Géorgie 20% te ba léegi mi ngi ko téye Russie nag si biir Géorgie am na fa ñaari côté yoo xamante ni moom moo ko téye benn côté bi si côté mer Noire bi la nekk benn côté bi nekk maanaam genre position la boo xamante ni au cas où beneen yoon bu fekkee ni ñoom gis nañ ni Géorgie def na loo xamante ni waru ko def comme jéem a dugg si biir OTAN wala Union européenne ak yooyu ndaxte li waraloon loolu presque mooy indi diggante Russie ak Ukraine mooy ñoom dañu bëggoon dugg biir Union européenne ak OTAN te Russie loolu la bañoon ba tax na actuel premier ministre bi moom ne actuelle présidence bi moom loolu la wax nee na loolu noonu xalaatuñu di ko indiwaat biir Géorgie ba tax na pour occidentaux yi li nu bëgg ñoom duñ leen ko defee. ba tey bokk na si information yi ginnaaw bi Israël yi commencé fële moom di nangu suufu Syrie di ñëw
waa Turquie ñoom tamit commencé nañu di def opération militaire spéciale côté Syrie bi di avancer côté nord bi mais force armée yu Turquie actuellement nii dugg nañu biir territoire Syrie jëm Kobané si côté nord bi si côté nordu Syrie bi côté bi nga xamante ni ñi ko contrôlé mooy Kurdes yi actuellement daal li ñu gis mooy que ni Syrie daal Israël ak Turquie daal lañ ko bëgg a séddoo. ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International moo que ni Joe Biden actuellement dimbali gi muy dimbali Ukraine mi ngi koy gën a yokk journal bi xam ne loolu mooy CNN. ba tax na nee na actuellement États-Unis dafa am intention dafa bëgg-bëggam mooy que ni dafa bëgg a jox actuellement Ukraine centaine de milliers de obus ak milliers de missiles ak centaines de véhicules blindés pour Ukraine fii ak digg janvier ndaxte nee na objectif Joe Biden mooy respecter date limite bi nga xamante ni am na ko pour jox lenge Donald Trump ba tax na actuellement nii nee na mi ngi accéléré obi yi nga xamante ne nii Ukraine doon na ko laaj lu bëre si Zelensky daan na ko laaj maintes fois mais actuellement nii Joe Biden dafa déterminé wu pour jox ko ay centaines de milliers de obus pour balaay Donald Trump di ñëw. ba tey bokk na si information neenu dirigeant OTAN yi ak Union européenne actuellement nii dañu bëgg a def benn réunion àllarba bii di ñëw pour waxtaan si présence militaire maintien de la paix bi nu war a yóbbu biir Ukraine ba tax na neenu actuellement neenu réunion boobu dana dérouler si maanaam buñ koy def Volodymyr Zelensky dina si teew ak secrétaire général bu OTAN Mark Rutte aussi timit dana fa teew aussi timit ñi fa war a teew mooy que ni chancelier bu Allemagne moom Olaf Scholz nee na dina si teew ak président français Emmanuel Macron dana fa teew si réunion boobu aussi président Pologne bi ñu naan président Pologne Andrzej Duda dana fa teew ak président bu conseil européen Antonio Costa aussi tamit dina teew si réunion boobu aussi tamit ki jiite Union européenne ñu naan ko Ursula von der Leyen moom tamit dina teew si réunion boobu nga xamante ni pour nu nu war a def ba envoyer ay troupes maintien de la paix biir Ukraine moom moo tax moo waral réunion boobu war a am mercredi bii di ñëw. ba tey bokk na si information Volodymyr Zelensky alerté na waa OTAN maanaam yëgal na waa OTAN ni force Russie actuellement ni ñoo ngi utiliser nombre important soldats yu Corée du Nord yi pour ñu commencer di xeex si région bu Kursk nee na troupe bi actuellement ni du yàgg da troupe coréen yi du yàgg dara dinañ participer si bataille ak yeneen front si biir Ukraine ñoom nag kon lii ñoom dañuy weddi seen bopp ndaxte yàgg nañ di wax ni Corée du Nord seen armée bi ñoo ngi si biir guerre bi seen soldats ñoo ngi si biir guerre bi aussi tamit fan yii passé am na information yu ñu génnee woon ni rey nañu benn officier coréen tey ñu wàññeeku di wax OTAN ni Russie mi ngi préparé pour yóbbu soldats nord coréens yi biir réseau de course ak biir front yi nekk biir Ukraine seen bataille médiatique bi
genre yooyu yëpp ay bétail médiatique la wax loo xamante yow leer la ni yow dara du si dëgg mais pour rek ñu yërëm la jàppale la moo tax ngay wax yooyu ndaxte booy xool turu bu nord coréen bi gars yi yëgee ni mi ngi biir Russie rek si lan que c'est les États-Unis joxe que autorisation pour muy frapper missile longue portée biir Russie ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International mooy ministère bi yor wàllu affaires étrangères bu Lituanie ñu naan que Beba Brash moom dafa déclaré ni Ukraine actuellement ni dana mën a yore munition yu doy ak ay armes yu doy neen armes yooyu mu yor mën na ko dina disponible ba fin 2025 Bloomberg moom moo xam ne loolu guerre bi daal ay Lituanie c'est-à-dire que Union européenne ñoom ñëpp ñoo ngi si biir ndaxte Lituanie mi moo Russie ñoo frontière looloo tax ay mi ngi gën a renforcer barrage am digganteem ak frontière am ak Biélorussie ak Russie yëpp mu ngi fay teg ay kii yu doy waar pour au cas où bu Russie bëggee def offensive seen kaw. ba tey bokk na si information moom Mohamed Abou Al Julani moom dafa joxe ndigal pour ñu fermeture base bu bureau groupe palestinien yi ñu naan yi nekkoon biir Syrie ne ba tax na neen actuellement ni njiitu Syrie yu bees yi ñoom neen seen pays duñu nangu mukk muy am beneen base aérien pour affaire externe de pays léegi naka dina gën a leer di xeex bay xeex sa frère palestinien yi en tout cas doy na waar ba si moom mi sax doon na wax ba moom Julaani nee na dañ ko doon laaj boo xam day participer si élection présidentielle yeeg yooyu mu ni bu fekkee ni citoyen kii Syrie laaj nañ ko ak ay jegeñaale bu fekkee ni ñoom conseil nañ ko pour mu participer moom dina participer si élection présidentielle yi war a am ba tey bokk na si information yi dafa am 6 pays yoo xamante ñoom dañ volontaire pour jàppale Ukraine mu dugg biir OTAN mais nag si kaw mu nangu formule de paix bi nga xamante ni tegal nañ ko 6 pays yooyu Allemagne la ak France ak kii Royaume-Uni la ak Espagne ak Italie ak Allemagne ak Pologne ak France 6 pays yooyu engagé nañu pour soutenir Ukraine pour mu dugg biir Union européenne aussi tamit pour mu dugg biir OTAN mais si kaw ñu formuler maintien de la paix maanaam accord de paix bi nga xamante ni ñoom doon nañ ko sàkku waa Ukraine que ni bu fekkee ne nangu nañu bàyyi seen territoire yi dañ leen di nangu ñu dugg biir OTAN ak Union européenne suñ màggat taalibi sëñ Saliou maa ngi lay nuyu bu baax a baax. ba tey bokk na si information yi ginnaaw bi nu wàccee président bu premier ministre bu ginnaaw bi nu wàccee président sud-coréen moom Yoon Suk Yeol moom ginnaaw bi biñ ko wàccewee si poste présidentiel am décision bi nga xamante ni parlement bu sud-coréen ñoom ñoo ko jël neen population bi dañu wàcc ay millions habitants yi nekk bi Séoul dañu wàcc si mbedd mi di célébrer nouvelle bi nga xamante ni am nañ ko ñoom waa Séoul nee na daal ñoom nee nañu li ñu wàccee président bi dañ si kontaan d'ailleurs nag États-Unis moom génn na surtout Anthony Blinken bi mu demee Qatar nee na pare na pour liggéey ak nouveau dirigeant yu nord coréen yi
moom Antonio Blinken wax noonu nee na pare na pour liggéey ak ñoom. Soxna Baara maa ngi lay nuyu bu baax a baax. ba tey bokk na ci information yi neenu Russie depuis 1er septembre ba 13 décembre Russie ñàkk nangu na 1540 kilomètres carrés moom la contrôlé ñoom waa Russie ci direction bu site bu Donetsk bi depuis bi mu fa duggee le 1er septembre ba le 13 décembre 1740 kilomètres carrés moom la fa Russie nangu. ba tey bokk na ci information yi moom Naryshkin moom dafa déclaré ni amul benn contact bu am entre CIA ak waa Russie ci question Syrie bi amul. nee na aussi tamit amul benn nee na Bachar al-Assad amul maanaam ci bénéfice su état pour protection États-Unis amul maanaam xam nga Jacques Sullivan dafa génnoon ni ñoom États-Unis ñoom ñoo yombal Bachar al-Assad mu génn ci jàmm maanaam bu woon ñoom daal kon Bachar al-Assad du génn Syrie ci jàmm nee na ñoom ñoo ko protéger ba mu génn. léegi service renseignement yu Russie génn weddi lool ni loolu amul loolu ñoom États-Unis li ñu wax noonu amul benn yoon bu nu contact maanaam daal dañu bëgg a wax ni daal li am yëpp Russie ak Bachar al-Assad Russie ak États-Unis ñoo ngi si doon waxtaan maanaam nan la ñuy def ba Bachar al-Assad génn si jàmm te kenn du ko def dara États-Unis ni leen aywa mën nañ leen jàppale si lii affaire maanaam daal waa Russie li ñu bëgg a wax mooy que ni Bachar al-Assad ni mu def ba ñëw biir Russie ñoom kese la mais amul kenn koo xamante ni waxtaan nañ si ak ñoom. Jacques Sullivan nag moom lay service bu renseignement bu Russie bi yor wàllu étranger moom lay weddi noonu. ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International mooy que ni nanu autorité yu Ukraine yi ñoo tardel 2 fois yoo xamante ni nii waroon nañu signer accord moom la ki ko déclaré mooy responsable nee na 2 responsables yi ñoom ñoo wax loolu ci côté nee na waxtaan bi nga xamante mi nga am diggante entre Russie ak Ukraine nee na waa Ukraine ñoom ñoo ko tardel 2 fois maanaam ak pour signer accord bi pour maanaam ñoo ko tardé pour daal Trump bañ a am victoire si lu gaaw maanaam comme ni mu wax comme maanaam tey bu nu signé maanaam Trump li mu waxoon da ngay am maanaam day am victoire ni New York Times nag moo wax lool bien vrai que moom njiitu OTAN Mark Rutte doon na wax ni ñoom actuellement ni ñooy waxtaan si suuf mais moom dafa préféré loolu nga xamante ni ñoo ngi koy waxtaan mu bañ ko génneegum maanaam ñoo waxtaan ba teg ba lépp jaar yoon ba pare mu koy soog wax mais daal moom dëggal na ni waxtaan mi ngi am si suuf mais dafa préféré garder ka mais pas di ko waxtaan si di ko génne si presse bi moom Mark Rutte njiiti OTAN loolu la wax. ba tey bokk na ci information yi neenu Chine pare na pour liggéey ak France pour ñu maintenir seen dynamique positive ci côté développement relation diggante ñaari réew yi muy France ak Chine ki ko déclaré mooy ministère bi chinois bi yor wàllu affaires étrangères ñu naan ko Wang Yi moom moo wax loolu si rencontre bi si daje bi nga xamante amoon na ñoom si ñaari diplomatie bu dirigeant français ak bu ak ginnaaw maanaam daje bi amoon ministère bi yor wàllu affaires étrangères moom moo dalaloon ministère bu France bi ñu naan Emmanuel Bon biir Pékin
ba tax nee na actuellement ni deux parties ñoo ngi waxtaan ci question globale ak développement intelligence artificielle ak perspective ak xeex contre changement climatique yi ak situation bi am ci Moyen-Orient bi ak crise Ukraine bi aussi tamit question nucléaire iranien bi nee na ñaari réew yi dinañ ci ànd daal bu dee lu nu war a waxtaan ñu waxtaan ko bu dee lu nu war a xeex ñu xeex mais ku nekk xam na ni su côté cause Ukraine bi moom waa Siin ñoom Russie la ñu àndal Russie la ñu àndal bien vrai que wane wuñu ko ci kaw ndaxte ay jamono sax Zelensky bëggoon dajeeg diplomatie yu chinois yi biir ONU mais ñoom dañ ko bañaloon ndaxte seen diggante ak Russie la ñuy bañ mu yàqu. oui xam naa fi ñuy jeexal information mooy chef opposition bu Turquie ñu naan que Kılıçdaroğlu moom nee na Obama moom moo ordonné Erdogan pour Erdogan dagg Syrie daf ko ay pàcc nee na Obama moom moo ko digal Erdogan pour Erdogan def loolu moom chef de opposition bu Turquie moom moo doon jàkkaarloog Erdogan si présidentielle yi ba demoon deuxième tour si la ko Erdogan gagné ba tax na kon mbokk yi xam naa fi laa leen di tàggoo di wax ni jàmm suba ak jàmm incha allah.